5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yi safoo di suivre 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar ñu àddu wax ci coow li nga xam ne rek moo dox ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang ci coowal 29 milliards yi nga xam ne moo dox seen diggante bi instant bi sax daal nañuy woolu ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko le 2 février bi nu jëm ngir rek mu wuy ji ki nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang ngir rek ñu àtte seen diggante moom nag Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xamee ne rek daal nañ koy woolu ki nga xam ne rek moo di Pape Alé Niang yëkkati na ay kaddu di wax ne daal lii teena xelam Ousmane Sonko su moytuwul rek su demee dañ ko daal di condamné ndax kat moom dafa jot a dund lu ni mel ak ki nga xam ne rek moo di Cheikh Omar Anne ndax kat siis bi wuyoo ci turu Ahmed Sy moo ko daal di condamné woon moom Pape Alé Niang ma ngay wax ne sax donte na sax yoroon na ay firnde yoo xam ne rek mooy wane ne ki nga xam ne moo di Cheikh Omar Anne li ñu ko tuumal lépp moo ko daal di def mu di rapport OFNAC bi nga xam ne moo leeral lépp li nga xam ne Cheikh Omar Anne daan na koy def waaye nag siis ba dafa jël benn dogal boo xam ne bu kenn xamul la dogal boo xam ne yéem nañu bëree bëri dàccee teg ab tànkam bañ a doxal li nga xam ne rek moo di yoon waaye nag Ousmane Sonko su moytuwul rek dañu koy daal di condamné ci coow li nga xam ne rek moo dox ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang ki nga xam ne daal moo di Pape Alé Niang jamono ji nag xelam dafa tee lool ci li nga xam ne dañu ko wóolu Ousmane Sonko ne nag su moytuwul dañu koy condamné moom Ousmane Sonko mu nekk loo xam ne nag doy na war loolu moom Pape Alé Niang mi nga xam ne jamono ji sax dañu ko tere muy wax waaye nag lu ci mën di am jamono ji nag saa bu nekk rek ma ngay àddu di wax ci doxinu réew mi wala kon mbokk yi jox leen di daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.